salaamaaleykum amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci suñuy différentes plateformes comme ni ñu ko defee saa su ne on est avec Pawlish Mbaye ki nga xamante ni moom la on est avec Pawlish ki nga xamante ni moom la Sénégalais yi bëgg ci yëfu dof ci la amee lii nga xamante ni moom la am Pawlish ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. maa ngi lay fay bu wér a wér di la nuyu bu baax a baax di la gën a fay bu baax a baax. di la fay yéen ni sama am di jàmm teel ngeen yeewu ñëw fi nag waaye teel a wax la. man nit bu teel a yeewu rek ñu teel koo tontu. ku ne teel a ñibbi bu ñu teel a xool la ñuy def parce que jamono ji nag les temps passé temps amul en fait. waaw damay am lu may tax damaa jublu ci appel. di ñaanal njabootu Baye Laye Seydi yëpp di ñaanal sama soxna si nga xam ne surtout Baye Laye direct la. muy soxna Jaara Laay yal na ko yàlla defal jàmm di nuyu Fatou di nuyu Serigne Bass nga xam ne ginnaaw yàlla liggéey maa ma ko ñor. di nuyu Sénégalais yëpp di nuyu Papa El Hadj di nuyu Fatou Laay di nuyu sama yaay Aïda Mbaye di nuyu Bintu Ñaŋ sama maam di nuyu njabootu Baye Laye yëpp. tey képp ku fi nit wala nga yeeyoo fi tey bu dee Baye Laye mos na laa defal dara te xam naa defal na la dara solal mbase bu rafet sol lu rafet bale dëkk bi parce que dëkkam la. parce que moo waral loo géej gi dëkk ñëpp dëkk ba ñëpp mën cee dëkk ba seggi dëkk kay dëkk seggi dëkk kon màggalam gi wala appelam bi ñëpp a war a génn tey def sa kàttan ak sa doole parce que man nag ci njabootu Baay Laay laa takk samay doom nekk sëtu Baay Laay man lu mu gàtt dugg naa ci famille bi parce que des fois daf rëcc ñu rëccal la ñaanal la ñaan waajur moo looy taxaw fu ne ci àddina amaana tey sama jabar dañ koy ñaanal yàlla ci bisu maamam bi mu nekk ay bis yi gën a neex ci bis yi ci darajaay seen di invité sénégalais yëpp ci appel bi ngeen ñëw dalal ko dalal ma parce que nag ñoom seeni ginnaaw la war a topp parce que nag seen maama waral lii waaw kon yàlla def jàmm di nuyu nag ñi am choc bu metti bi ci màggal Kazu Rajab bi Sëriñ Fallou dina leen teeru dina leen taxaw dina leen teete parce que nit ku dee ci lu mel ne màggal suñu borom taxe nga parce que nag wut demoo soirée demoo baal demoo sorti demoo sàcc da ngaa dem ci bis suñu borom bisub yàlla ku ne xam ne Serigne Fallou borom moo am borom doomam kooku mooy Serigne Fallou bisam bii nga génn ci àddina yal na yàlla xaare àjjana suuf oyof seen kaw ci darajaay Seydina Muhammad borom oto yi ñu am vigilant oto yi nga xam ne yabuñu ay ginaar yabuñu ay muus yabuñu xar ay nit la ni ay yab nañ daw nànk dal nànk des fois ñu naan ndogal la des fois ñu nelaw wala des fois ñu yàqam te jël client des fois ñu fifi des fois ñu bëgg alal baray doomu jàmbur ci ay erreur waaye nag yàlla mooy xool li ko neex mu def xam naa yàlla fa la ko jaar loolu yal na yàlla xaar àjjana su oyof ci kaw ñu dindi ñu génn ci wax yi dee nag dugg ci wax yi sa ayir allez vas-y ñu gis ni Kazu Rajab saa bu amee dinañ gis ñaari jigéen ñu nga xamante ni kenn ki Maam Jaara lay wuyoo kenn ki Mamy Cobra ñu doon ay taalibe Serigne Fallou Sénégal yu ci bari ne lañ doon def puukarewu la Pawlish puukarewu la ko jàppe wala koo xamante ni suñu borom daf koo teral mu doon sagal boppam. waaw xam nga nit tamit c'est-à-dire boo nekkee ci ab béréb di xuloo non génn foofu taxaw Kazu Rajab doon bés boo xamante ni bésu Serigne Fallou Mbacké la ñu ko doon màggal ñu gis ci Sénégal fépp lañ koy màggale waaye aussi tamit Dakar ñu gis fii loo xamante ni moom la Mame Ndiaye Savon def fële ca Thiès Mamy Cobra def sénégalais yu bari ne lañ doon def puukarewu la est-ce que mënuñu woon a maanaam xaalis boobu nga xamante ni moom lañ fa yàq ñu jël ko dimbale ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. xam nga ku nekk sa choix nit ku ne choix nit ki def lu baax moom amoo droit di ko xas wala ngay wax lu ñaaw nit ki joxe lekk rek day zaatu tuyaaba la lu baax la man lekk bi laa xooluma puukare man lekk di ko xiif nga jox ko lekk rek loolu ndam la loolu mbégte la li ñuy def nag ñoruma waaye nit ki jël lekk jox ko man loolu rek moo tax mënu ma wax lu ñaaw parce que nit des fois mu xiif nga jox ko mu lekk des fois nit mar nga jox ko mu naan des fois nit lekk daal nit mënu coo wax ci lu ñaaw ay xale lañ jël nañ seen i alal ak seen i millions ni millions saxee ci nit def ko tey ci seen i bisu Serigne Fallou amoo droit wax ci ñoom lu ñaaw amoo droit def ñoom lu ñaaw amaana tey bu dee puukare sax puukare bi am na chance lu tax mu am chance parce que jël nañ seen alal dimbali ko jaam yi jël nañ seen alal partagé ko Sénégalais yi man foofu laa xoolee nit ki nag mënul joxe lekk ma ci wax lu ñaaw day ndiru bon la wala soxla wala iñaan waaw parce que mënu ma ci wax loo xam ne c'est-à-dire lu bon la parce que lekk la des fois nit xiif du am lu mu lekk des fois nit mar am du am lu mu naan nga jox ko mu naan jox ko mu lekk jox ko sa ak kàttan ak sa mën-mën ak sa doole mënu ma ci wax lenn affaire lekk laa du ma ci avancé parce que lekk la mais sénégalais yu bari doon xaar juboo seen diggante comme ñoom ñaar ñëpp ay taalibe Serigne Fallou lañ mais daal dafa mel ni ñu dégg Mamy Cobra wax moom nee na ku ko wokk mu xuri la waaw xam nga Serigne Fallou boole wu leen ci saabu lañ jotee Serigne Fallou mën leen a jubóol ñoo gën a nekk ñoo gën a tuuti taalibe Serigne Fallou yi amaana tey buñ xulee Serigne Fallou sa yëg ko wala taalibe Serigne Fallou sa yëg ko ñoom ñoo ko yëg seen biir saabu moo leen xuloo ak xeesal ak diw ak jaay yére na leen yére jubóole
wala xeetal jubóole leen wala diw jubóole leen mooy Serigne Fallou moom mënu leen a jubóole parce que ay taalibe lañ ci taalibe lañ mën a yem mais jubóo mu wax xuloo ñu si ndax Serigne Fallou xuloo ñu ndax diine danoo xuloo ndax saabu ak xeesal neen seexal na leen saabu jubóole wala diw jubóole leen parce que ñoom bi seen i puukare moom nañ ko yemal ci seen i diw seen i xuloo Serigne Fallou mënu leen a jubóole taalibe Serigne Fallou mënu leen a jubóole surtout Serigne Fallou mënu leen a jubóole ñoom lañ jubóole seen bopp parce que niñ xuloo moo ñaaw xeesal lañ xuloo diw yéene waxate lu ñaaw neen wax lu ñaaw jubóole ak diw jubóole leen mais Serigne Fallou mënu leen a jubóole parce que ba ñuy xuloo Serigne Fallou fekkawu ko waaw nee na loolu jubóole yaayu ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon nee na bu sañoon Mame Ndiaye Savon day delluwaat ak ki nga xamante ni moo di borom këram gi ko yoroon ndax kooku ku baax la te am na yërmandeem. est-ce que egg na ci xolam wala da kaa wax pour télé wala da kaa wax pour internet wala da kaa wax pour média Mame Ndiaye moom xolam de mooy xool li ci nekk mooy xool li ko ci neex xale yi digalatul seen yaay digalatul seen papa yi ñooy xool li leen jëkk ñu def ko mooy xool li leen sant ñu def ko parce que bëgg-bëgg la xol kenn du ko bës ba koy oom xol la bu ci ñëpp waxoon te bëgg ko duñ sëy ñoom ñaar Mame Ndiaye daal kii mu bëgg nañ ko ci bàyyi kii mu sentir nañ ko ci bàyyi ki mu yëg nañ ko ci bàyyi ki mu sant nañ ko ci bàyyi amaana coow waroon naa mën bañ a egg fii amaana taxaw ci internet waru ñoon egg si fii naan leen jubóole bu ko ñoroon moom wala mu bëgg ko du génn ci internet na ko xëcc parce que jural na ko ay sëtam ay sëtam yi ca kër ga na def wii ku la woo leen waxtaan ak ñoom waru coow li waru nekk fii bu dee bëggante na ñoom ñaar Mame Ndiaye Savon bëggantewul de yaay ku xale bu góor bëgg ñoom ñooy bëggante ñoom ñaar dañu xool ba juboo parce que ñoo tasandoo dañu xool ba juboo yow tak kenn fekkawu ko ba ne sëy kenn fekkawu ko ñoom bu ñu juboo seen bi si ñoom la engagé mais yaay wax nga lu baax jëfee nga jëfee gu kilifa amaana coow li waroon naa bañ a egg fii ba nga ko wax ci internet yaayam la dafa wax lu baax est-ce que mi ngi ci xol au fond xam nga Kébéla dafa neex te daf te ñu tiimale da ngay wax joo xam ne amaana amoon na ma ngi egg ci xol te Mame Ndiaye mii du xale kenn de Mame Ndiaye kii du ko def foofu la parce que xale bu xaw ay millions la kenn du ko defal lu mu bëggul bu dee bëgg na ko dina fexe sëy ak moom bu dee xale bu góor bay koy bëgg ba tey xam nga ñaari question la xale góor bi diñ na de waxul waxloowul ay mbokk waxul kenn waxul mi ngi jàpp ñam rek de Mame Ndiaye rek ngay wax ba pare dégg ko xale bi wax xale bu ku góor ki wax ay yaay waxul kenn waxul de yaay Mame Ndiaye Savon wax ak moom mooy wax ñoom ñaar famille daal mooy wax kenn gisoo famille xale bu góor bi wax ñoom daal ñaay mi yaay Mame Ndiaye Savon mooy wax Mame Ndiaye Savon mooy wax kenn wax loowu leen ñoom daal ñuy wax seen vie mais est-ce que au fond bëggaan na loolay wax ci c'est la vraie question. sa xale bu góor bi diñe de waxul kenn waxal ko mi ngi jàpp ñàmboram man ku diñee nii xale bu góor mu ko ci àddina des fois nit génn ci jigéen ne alhamdulilahi rabbil alamin wala ay mbokkam wax la alhamdulilahi rabbil alamin parce que la muy daj la du dóor du saaga du wax ju ñaaw mais seen i jëfin ñoo lu ànd seen i melokaan ñoo lu ànd des fois nit taxaw ñaan génn ci benn de yaa naa tas ak sama jabar amaana si jabar naqarewul de lépp mi ngi koy def mais jikko yi ñoo bokkul ak kàllaama yi ak melokaan yi ak jëfin yi des fois nit dugg ci sëy def na yi juum naa def naa erreur de wala koo xam dëggantaan nga am ci doom bala ca amee doom nga xool nga fanaan ñeenti yoon fanaan ak ñeent ci la jikko di génn amaana sa xale bu góor yi bëgg na Mame Ndiaye Savon au fond est-ce que bëgg na ko ba tey parce que xale bu góor yi waxul ay mbokk waxul ay famille waxul góor bu bëggee jigéen nga gis mu tàntaani lu ne mu dugg ca di wax fu ne mu jaar fa di talité di wax xale bu góor waxul de ba tey waxul mais moom Mame Ndiaye sax wax na ko nee na bi ko waa ji fasee ba léegi envoyé wu ko message topp ko neewu ko di ko woo naan ko namu naa la ana xale yeeg yooyu de kon nobbu ko na ko bàyyi nobbu ko de li yaay Mame Ndiaye Savon wax xam naa xale bu góor bi xol bi tàng na wala seen waa kër ñi naan yàlla bu mu am wala ñu koy teg loo ñaan ci maamal kasu rajo day am war woon ko wax parce que xale bu góor bi ma gis kon nobbu ko parce que des fois jigéen def la loo xam ne sa xol day yàqu des fois jigéen def la loo xam ne sa àdduna des fois nit a ngi sëpp góor a ngi sëpp ci këram tiim ci étage am gisoo xale góor des fois ñu tiim seen balcon sukk tiim teg seen café ñi ngi jooy ñu naan ñi naan café ñi ngi jooy parce que ñi ngi daj loo xam ne seen négocié kenn xam ko des fois jigéen def la loo xam ne da nga koy suur des fois jigéen am ak yow melokaan boo xam ne doo ko bëggati ba alaa yow mi diin doo sa doom yi sax ba sagane doo ni bëggati parce que li ngi leen dafa ñaaw loo def moo tax sëy yombul de sëy a gën a c'est que risque sëy sax li ci gën a metti dafa doy waar sëy boo dee ci jumaa ja met risque la da lay laaj sa 40 laaj la sa 40 famille laaj la sa 40 day risque mën tawee su loolu protocole yi bari kon boo ci tasee pour nga duggaat ci du yomb li ma naan peese du peese nànk peese bu baax a baax la boo mel ne jigéen ju la may jàmm amul benn góor bi taxaw naan sama sëy neex na ci c'est faux milliardaire beeg ku ñàkkee ku am ki sëy yomb mu ñu lante la ok mais ñu gis ni ci organisation Kazu Rajab bi fële bâchu Mamy Cobra bâchu Mame Ndiaye Savon star yëpp ñëw nañ mu mel ni pëccëxoo ko dafa bari ci seen organisation. yéen nag da ngeen boycotté kii. non Mamy Cobra waaw.
gisoo benn kaay ñu waxtaan gisoo benn site internet dem fa xam nga nit. non site internet yaa fa bari te ay vidéo moo gën a dox sax nag. kaay ñu waxtaan xam nga nit ku ne nag bi du nëbb. nit ku ne du nëbb ay dëggam. da ngeen ko boycotté waaye yàlla boycotté de dañuy waxtaan dama bëgg ngeen wax di attentivement nit ku ne wala ku doon àq bakkam dundi nga ñam dee. ku ne say xatimati bakkam moom dundi nga ñam dee nañu waxtaan dëgg ñun ñëpp ni ngeen ko boycotté dafa ñaaw loolu yéen site internet dañuy waxtaan rek damaa bëgg bu kenn xante bu kenn fen sa morom da ngeen ko boycotté normal. yéen ñëpp ci Mame Ndiaye Savon ngeen dem yéen ñëpp ci site Mame Ndiaye Savon ngeen dem dégg ko micro yéen ñëpp yàlla booy ko côté de barki Seydou Naamu kaay ma xamal la ñaar ku nekk la nga indi lay wax Mame Ndiaye indi na ay site yu bari indi na yàpp indi na ay boisson indi na lekk indi na siñoo bu bàyyi indi na poudre bu faare indi na rosa bu fett ah def na ay meesu la xam jàpp ñaam ku nekk la nga def laay wax Mame Ndiaye indi na or bu bari nag takk na or bu bari sañse na indi na musóoram lëppaa lëppam def na ay meesu la xam def na ay njëllam indi na ay otesam indi na yàpp bu bari indi na lekk yu bari def na ay meesu la xam yu bari rosam faare na sol na di sumi ku nekk la nga indi laay wax indi na baas bu débordé non kii laa wax indi na baas bu débordé indi na ay sari fa lañ ne baas bi débordé na nit ñaa ngi teel tanaa ni sari fa lañ nekk ku nekk la nga indi lay wax indi na meesu laq indi na poudre bu faare indi na rosa bu fett indi na ay meesu laqam indi na ay njëllam indi na ay jooyam indi na ay trondoom indi na ay xaritam indi na ay sari yëpp ñëw nañ indi na bëri na nit Pikine loo fa xewle tey day feet jël ci àddina parce que nag ñun ñëpp a yam ñun Pikine laa dëkk du la bëgg a yàpp ak boisson ak lu sedd lu fa xew indi na ay élèves Mame Ndiaye indi na ay maire indi na ay paa indi na ay jànk indi na ay dis indi na ay xale Pikine moo jëbloonu loo fa wootee day feet jël parce que fi mu ko defee la bëgg nañ yàpp bëgg nañ boisson bëgg nañ lu sedd des fois nit toog ñaari weer du lekk yàpp des fois nit toog ñeenti weer du lekk yàpp tey buñu demee ba par falaa nekkoon Pikine laa dëkk xam naa Pikine nu kii loo fa woote day feet jël na indi na ngumbaay ku dëkk la nga indi lay wax mais mi Cobra nag indi na base bu civilisé wax la li mu indi na buffet bu réglé indi na kollo indi na musóor indi na ay verre yu ngand nag ay verre Mamy Cobra laa bëggul indi na ay verre yu ngand indi na poudre bu xaw a faare mais dafa somb indi na tuuti personne am lu ay nit fi mu ko defee la kees daa sori te waa xaar ma ñëw maa ngi ñëw da ngay bàyyi ma ñëw ñi fa dem ñëpp ñëw na ñi fa dem xam naa leen munoo maa posé question di ma wax ñi fa ñëw xam naa ñi fa ñëw man mi dem ba may laaj kay da ma war a laaj man mi dem ba may posé question koy xam naa li nga war a laaj moo tax war laa tontu mais munoo maa këf indi na veeru ngand indi na tuuti yére indi na ay jooy indi na baas bu yaraax waaye baas bu rafet indi na buffet bu bari lekk yi bari indi na baas bu wéet ku nekk la nga indi yiw na correct na teey na dal na ku nekk la nga indi laay wax ku nekk la nga indi ay veeram laa bëggut ak kolam ak kanam gi ni mu wéetee loolu laa bëggut ak baas bi ni mu wéetee moom wéetaay lay indi ci màggal gi wéetaay lay indi ay kanam wéet na ay veeram rëy na baas ba wéet na buffet bi set na baas bi rafet na ay kilifa ñëw na takkatu seen naa xam ne ñëw na ba Oustaz Modou Fall ñëw na wuyu si ko ku nekk ak la nga indi ku nekk la nga indi mais Mame Ndiaye li muy indi daa bari indi na yàpp indi na ay meesu laqam indi na ay oram indi na ay jooy indi na takkatu seen naa xam indi na ñëpp et sari fa lañ nekk Viviane ñëw na cuubam tàkkul daa bàyyi naa yéreem bu yàgg la xam nga amul li mu am ci yére dafa bariwul indi na cuub bu bàyyi cuub bi tàkkul tamit kii ko make up kenn xamul lu ko make up ku nekk la nga biisu ñëw na ne faaj na mu toll ku nekk la nga indi léegi ñëw na nee na da mi ngi jooy takk na seen i njël def seen noir blanc nee na ay Baay Faal lañ non nii yabaate nañ maam baasi ñëw na ak na mu toll def seen i njaay bay keneen kiy jaay kii ñi awa mooy ñi jaay natt yi tey def natt yi fanta mu ñëw na ak ni mu toll yére bi jotu ko
poqataan bi fii daa teppee ko te yére bi jotu ko maman Virgile ñëw na nee nañ ay Baay Faal lañ ndogoy karaak seen loxo ak seen loxo bu buy cëkk ak seen i kii non ak nee na ay Baay Faal lañ naan dañuy daaru naan jërëjëf non àdduna neex na nag àdduna neex na parce que def ne ci noir blanc nekk Baay Faal ci jour bi ñoom si jour bi ay Baay Faal lañu doon loxo ñu ne jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Fallou si jour bi ne jërëjëf sëñ Fallou te amaana bu ñu génnee foofu dañuy fàtte sëñ Fallou bu ñu génnee ci fàtte nañ sëñ Fallou bu yàgg waaye nag tolluwaay ku nekk na ngeen laa maam mi Cobra daal indi na baas bu rafet daal indi na silu si na Mame Ndiaye indi na baas bu rafet ba baas bu rafet kenn mënu koo gis parce que ay nitam la ba kii ko baasal daa mën a baas bi biisu baasal na ko baas bu rafet waaye baas dafa ànd ak réglé dafa ànd ak tranquille dafa ànd ak yiw dafa ànd ak dal dafa ànd ak correct mais Mame Ndiaye doo gis baasam ndax ay nitam ay élèves yi ñëw jaaykatu màngo yi ñëw jaaykatu ndox yi ñëw Mame Ndiaye daal dafa woote woon mu ne moom estala na nit ñëpp ñëw nit boo wootee bi Serigne Fallou na ñëpp rek toog ñu wax la ci Serigne Fallou fi mu jaar ak fa mu dugg ak fa mu kii waaye mu doo woote bi Serigne Fallou nga mel ne Mbàkke ñu naan la Mame Ndiaye nga naan jërëjëfe di dóoroog takk njéel ñu tingoom laak ci bi Serigne Fallou ki ñu war a tingoom muy ki ñu war a tingoom ñu ko yooyu mii taalibe Serigne Fallou ñu war laa tingoom ñu doomu Serigne Fallou tingoom ñu surtout Serigne Fallou yooyu mii dëkk Pikine yaroo Pikine màggay Pikine waaye nag nit ki la muy wuyu rek sa lay fekk si moom dafa bëggoon lii am na lii tey yal na ko Serigne Fall taxaw jël na alalam def ci màggal ki jël na lépp def ko ci màggal mënoo ko wax lu ñaaw waaye ku nekk la nga indi daal bu ma doon maa moom si ñoom bàyyi na gudd na si ñoom Mame Ndiaye laa bëggut daa gudd daa tàlleeku dafa ni ko lëmasee laa bëggut boo tax Mame Ndiaye foo ko fekk ni lay def si ñoo bee rëy foo fekk Mame Ndiaye gis nga ko mu def nii ak dafa ni ngi la def si ñoo bi ki ko jàpp ci yooyu moo jàpp ci lutu bopp bi Mame Ndiaye ni la doon def Mamy Cobra ay veeram laa bëgg ay veeru Mamy Cobra laa bëggut man bëgguma ay veeram xam ko ay veer mais bëgguma ay veeru Mamy Cobra ay veeram laa bëgguma ay veeram ku nekk la nga bëgg bëgguma veeru Mamy Cobra man am naa droit ne bëgguma veeru Mamy Cobra ku ne am na droit bëgguma sinon Mame Ndiaye ku nekk la nga bëgg bëgguma ko ku nekk la nga bëgg bëgguma ay veeru Mame Ndiaye ay veeru Mamy Cobra ku ne am naa droit wax loolu kon ni ma bañee Simi Pël nan laa bañee ñoom. kan la ki nga tudd noonu kan la. Simi Pël kon ni ma leen bañee noonu laa bañee veeru Mamy Cobra yi ak si ñoom Mame Ndiaye bi. kooku lu mu la def. Simi Pël xaw ma Simi Pël xaw ma Ousmane Pël xaw ma Ubbi Pël Istawi Pël kon ni ma leen bañee ni ma bañee Istawi Pël noonu laa bañee veeru si ñoom Mame Ndiaye bi. bugguma si ñoom Mame Ndiaye bi kon ne ma bañee Istawi Pël bugguma ko veeru Mamy Cobra bi ni mu yaatoo ni mu ubbee ko ni ma bañee Simi Pël noonu laa bañee veeru Mamy Cobra yi ku nekk li nga bëgg. mais lan moo tax nga bañ kooku ngay tudd noonu. parce que kooku tey lu xale ñeme moo leen ko ñeme Simi Pël. billaahi wallaahi wataalaahi xale bi ci fa ba doyal fu oto ndaraan jaar kuddu jaar micro sans fil jaar. micro territoire jaar mbartu jaar ruuxu jaar kuddu cinwaar jaar dàll jaar ay taloo jaar boo ñëwee Istawi Pël da koy tëj la ilaha illa awraa ko tax a jóg Istawi Pël dégg ma li ngay wax de. billaahi wallaahi wataalaahi laa la wax des fois nit takk jabar nga naan dafa xatul yaatu na fa mu war a yaatu Istawi Pël moo ko fermé loolu trompé mën tawee su loolu des fois jigéen naqari ba mel ne laaxu nëtëri bu amul xorom Istawi Pël boo ñëwee mu changé la mu awraa ko tax a jóg day changé sa awra def ko mu saf te nekkul lu naturel yow jigéen boo foyee ba doyal yàq sa àddina ba doyal Istawi Pël daal mooy yàqal ma defar la tuddee yàqal ubbil Mbarke Ndiaye bu yàqoo ma defaraat Istawi Pël ubbil Mbarke Ndiaye bu yàqoo ma defaraat man daal defar awraa ko tax a jóg te xale yi am fit xale yi réew xale yi bew des fois nit wax sax jigéen fëgg la dënn yuuxu fëgg parce que ki ko ngee mu Istawi Pël xale yi réew yëpp ci dëkk Istawi Pël la na ci àdduna bi wax na ci sénégalais yi wax des fois jigéen dem Canada fo dem Burkina Faso fo awraam bi foofu ne bu fas dugg na fa bu nag bu gëlëm mbëtt bu ñay dugg ba ubbeeku nga xam ne oto ndaraal mën na faa jaar tere mu ndax boo jël Istawi Pël ba nga ñëw ci moom mu fermé ko ba nga foog ne xale la te doo xale mag nga jaar nga fépp ci àddina lu tax jaarama yërëm ko ci sëyam bii di ko gën a tax Istawi Pël la billaahi wallaahi wataalaahi kan moo tas sëyam. Istawi Pël moo tas sëyu Diarra Basse barke alxuraanu karim ci nan la ko tas. parce que Istawi Pël moo ngemb Fatou Ndiaye moo ko ngemb moo ko jël en charge moo yaayam mooy magam mooy lépp mu jël ko en charge
góor lu neex la bëgg góor lu saf la bëgg góor lu tooy la bëgg góor lu tàng la bëgg góor lu neex la bëgg bas mii ma gis du bàyyi Fatou Ndiaye ba àddunay tukki xanaa Fatou Ndiaye bàyyi Somi Peul bas du ko bàyyi ba àddunay tukki du bàyyi Fatou Ndiaye ba àddunay tukki Fatou Ndiaye nag xale la xale bu verte la boo xam nga nit ki da nga koy waxal dëgg xale bu xamul góor la xale bu verte la nit ki da nga koy wax li mu doon parce que doo wax bëgg bañ ñi ba wax li ci moom lu ñaaw xale bu verte la bu téye boppam la xale bu téye boppam la bu verte la xale bu xam boppam la xale la man damaa bett nit ki man damaa bett man billaahi wala damaa bett mais Somi Peul na génn ci sëyu xale yi na maandu ci sëyu xale yi lijjanti sëyam wala lijjanti ay implanté na génn sëyu jàmbur yi ni da ngay maandu li dal jarabaat kenn teg ko Somi Peul la moo ngeem Fatou Ndiaye moo ko waafe Fallou Ndiaye moo ko waafe Fatou Ndiaye ko waafe kon normal ngeem ko gisoo bas lu mu wax ne Somi Peul seetlu woon damaa bëgg ngeen seetlu xale bu ci jaar Burkina Faso def lu la saf Somi Peul fermé la xale bu ci wow te doo mën a tooy Somi Peul tooyal la. mais est-ce que yéen góor ñi loolu moo leen di daaneel. waaw man ñu noo bëgg lu tàngal lu tooy du nit ku ne loolu la bëgg kenn bëggul loo xam ne fu ndaraan jaar ku dulu jaar fa mbattu jaar fa kenn bëgg ko góor dafa bëgg lu xat Somi Peul mi ngi tas àddina mi ngi yàq àddina saytaane mënta weesu yow génnal ci sëyu jàmbur yi nga maandu téye sa làmmiñ nga maandu ni da ngay maandu teel ci sëyu jàmbur yi sëy bu tas ci àddina wala sëy bu neex xam nga man du ma wax pour parce que du waxuma pour wax li ko neex li dal jaaravaas ni nga ko lay ak moom yomal xiyaam nit ki xamul kenn bas la xam bëgg bas min bas yërëm bas xam lu bas nga jàpp ñemb Fatou Ndiaye bas de li takkaloo Fatou Ndiaye sax xamu ko Somi Peul du sëriñ mais ay mbiram dafa mel ne yëfi sëriñ la foofu dañ fay daal di génn vite fait mais ñu dugg ci ki nga xamante ni moo di Malick Nar ak Amina Poté ñu Sénégalais yi ñu ngi doon wax naan sëy bi buzz la woon ak affaire yooyu noonu mais mu mel ni Sénégalais yi am nañu raison ci kaw Amina parce que Malick Nar ak yi nga xamante ni audio yi nga xamante ni jot nañ ci daa mel ni daal sëy boobu neexatul digganteem ak Amina Poté. Amina Poté ak Malick Nar xam nga sëyu jàmm loo ci wax na nga ko xam parce que sëy la fi ñu takkee fekkewuñu ko fi ñu takkoo ko fekkewuñu ko tey sa téléphone boo ko ubbee di nga dégg vocal muy ñëpp vocal jàmm ak kaay ma xamal la ñaar waaw góor des fois jigéen jàpp ko foo xam ne lépp lay wax man avant ma am jabar wax damay xam fi may dugg ak fii des fois xale jigéen da lay def loo xam ne ca àdduna lépp ngay wax li xale jigéen ñëpp ay xatal des fois nga nekk fu yaatu yóbbu la fu xat foofu nag moo lay wax loolu lépp li nga waroon wax maa ngi li ko wax loolu xat la kenn xamul lu ko wax loo ci àddina kenn xamul wax loo maa ngi naan ba génn ay vocal mi nit xam ko ci àddina des fois di génn jàpp la foo xam ne da ngay wax sa vie lépp te doo ko tay parce que lan lay def la mbir mi yegg na foofu lépp lay def seen awra yi ay mante feres ay masi tak ay jimbo ay sóoraale ay dollima ay aju numutu lépp c'est que xale yi li leen ko waafee moo bari li leen ko waafee xale yi ñoo bari di mu gisoo xale yi des fois góor wax wala des fois indi vocal boo xam ne day jógee ci xale bu jigéen rek boo génnee sa vocal moo njëkk a daw booy neex nga sama jabar neexul parce que xam lu war a loolu li leen ko waafee la kenn rek Somi Peul la boo indi ko waafee mooy tax góor wax moo tax jigéen jooy moo tax góor wax àdduna des fois jigéen dig la loo xam ne ci góor dig la loo xam ne doo xam la parce que la ñuy def seen awra yi la ay maji tak ay suuraale ay aju numutu ay dolli lépp lañ ci def kenn la rek moo tax dañ ko war a xool dëkk bi Somi Peul yaa bon yow yaa bon Somi Peul xuma Somi Nar yow yaa bon Somi Peul géew maa ngi yow ba abaat du ma la bàyyi de sëy jarabaat bi nga yàq ni ndax kenn toog jàpp sa ñàmb di monter xale yi di monter xale yi di former xale yi lu xëy di ko yërañ ci koy Somi Peul wallaahi yaa parce que ni mu tasee moo metti ni mu tasee ko metti góor rek la góor kese la góor kese la géwél yi def nañ plainte collectif ñoom ñëpp nee nañ dañuy plainte Pawlish parce que wax ji nga xamante ne dañ ko wax géwél yi metti na leen neexu leen ñoom ñëpp ku ci nekk vocal na ma man sax nee nañ ma dañ may boole waale ci plainte bi ak ki nga xamante ni moo di Paco waaw kii woo na ma ñoom ñëpp woon nañ ma Ousseyn Mbaye woo na ma Pakaay Mbaye woo na ma ñoom ñëpp woon nañ ma nee na ñi nga wax géwél yi da leen a metti neexu leen
pourtant ñoom bu yow ñoom mën nañoo xaru suba yow la nuyoo émission ngay nuyoo ah Mor mais Mor mi wén na yow bi émission ngay nuyoo waxaata si géwél bi parte géwël yi seen plainte bi dugg na collectif lañ def Ouzin Bongo ñoom ñëpp woo nañ ma Ouzin Mbaye ñoom ñëpp Pagaye Mbaye Tarba Mbaye ñoom ñëpp képp kuy géwël nee nañ wax ji nga wax ci ñoom dafa ñaaw te yow yaa ngi ne weng am na ko ci sax ko ne ni ki nga ëmbal France ak ki nga ëmbal Mali yooyu yëpp tudd nañ ko xam nga su ma waxee géwél yi xasuma leen waxuma ci ñoom lu ñaaw daa wax li ma xam ci ñoom ak ñoom ni ñu mel laa wax xas nga wax lu ñaaw ak gis ñoom ni ñu mel moo tax wax ko góor géwél ci xale sa wut imbécile ba ñëw ci ñoom arrière ngay confirmer nii damay wax pour nga li may wax daw ma ko arrière ma daayu ma puusuma centimètre du ma puus fu ma woo ma wuyu leen lan moo gën a métti xale bu ndaw nekk kër yaayam xale góoru géwal ëmbal la bàyyi la ak sa doom bàyyi la ak sa yaay du la toppatoo parce que ñoom amuñu lu la toppatoo déjà ñoom mun tëggee tànn bi 1500 la leen di cër wala 2000 wala 3000 wala 4000 ñu jëndee ko yére wala caleçon géwal sax des fois xale góoru géwal ñu bàyyi du sol caleçon ba wax la ñaari baat seen àdduna bépp ci àdduna ñoom seen àdduna xalaatuñu kër gu rafet xalaatuñu lépp seen àdduna yëpp baisé la seen lépp ci àdduna baisé lañ bëgg ñoom bëgguñu dara bëgguñu kër gu rafet bëgguñu oto ci lépp te ñoom ni ñuy defee baisé moom metti ci àdduna des fois ñu noppaate doxaan jigéen ne ko man xale géwal laa te ñoom mënatuñ dara kaay ba xaw na des fois nga ñu xale ñoo awra géwal laa yor xale géwal laa te mënatuñu dara ay durkal la ñu mënatuñ dara mënut kuy foo ba at bi kuy foo chaque jour ngay foo est-ce que da nga mën a teel sa àddina xam ñoom lan lañ mottalee léegi lan lañ mottalee ko seen néegi di nga fi gis peeg di fa gis galañ mun demee ba seen dara baaxatu galañ la ñuy jël wala peeg di ko dugg ci awra jigéen ñi seen àdduna bépp ci àddina ñoo bëgguñu dara jigéen bu fi yàq ñoom ñoo ko yàq jigéen bu fi am ay doom ñoo ko amal doom des fois boo tax chaque soir may yedd xale jigéen ñi ngir jëmi Rasulullah bàyyi leen góoru géwal chaque bàyyi leen góoru géwal maa leen ko ñaan bàyyi leen góoru géwal ngir jëmi seen nax bàyyi leen da leen yàq seen àddina ñoom baaxuñu ay fenkat lañ baaxuñu ay nettalikat lañ baaxuñu des fois jigéen toog ci wetu ndayam yam fi mu war a yemee ñu fexe ba convaincre la simbukat tëggatu bongo tëggatu tama surtout parce que seen loxo yi day koor bu la xasee ba bu ñu xasee ba te ñoom ni ñuy defee non bu ñu xasee ba raay la foo mënta di si seen loxo ba raay de ba xasee ba seen loxo yi loxo bu koor noo koy tegee ci awra jigéen awra bi day tey teppeeku wala mu xolleeku wala mu toj wala mu noo parce que ni ñuy defee kii moo bon c'est que seen loxo yi raw paaka góoru géwal yal na ci yàlla musal ci xale góoru géwal li may wax dama ko wax des fois xale bu ndaw ñu te lay ñu xamuñu xale xamuñu mag xamuñu lii ñoo ci àdduna yëpp rapport te yi defee rapport moo bon ci àdduna bàyyi leen xale góoru géwal de projet chaque fois ma ne xale góoru géwal artiste u géwal artiste laay wax artiste u ndaw yi duñ ay projet bàyyi leen ngeen téye seen bopp téye seen awra yi ngeen toog seen peegu ndey yéen xale jigéen ñi xale boo gis artiste la bëgg artiste kese la bëgg bëgguñu leneen ci àdduna artiste kese lu nekk ci artiste lu nekk seen awra du dara ci àdduna te ñu ne noonu góor géwal lañ te góor géwal ñoom ñëpp jeexal nañ seen baat jeex nañ tàkk seen àdduna lépp lekkee loxo la ma wax la ñaari baat lekkee loxo la maccaatu góor géwal day maccaatu gisoo ci loxo yi tool lekkee loxo maccaatu tox benn maal boobu naan attaaya buñ paree fomp seen rideau yi gisoo loxo yi rideau géwal xale góor géwal te kat sawar yi seen rideau yëpp a tilim duñ def rideau yu weex de yu vert yu mauve yu ñuul kese ngay gis seen rideau parce que bu ñu lekkee fa noonu la ñuy raxasoo noonu la ñuy fompoo te bil après baiser jeex na lekkee loxo maccaat baiser seen àdduna loolu la ba pare tamit te bu lay nax ci naan la cim noonu la lay xëy cim nga fa cim boobu mënatoo ci néeg bi boo naan la cim waay noonu la xëccee cim waay ba dugal ci néeg bi baiser la génnaat te du sol présentateur fii moo tax ñu bëri doom présentateur fii dañuy civil moo tax ñoo ëpp doom ci àddina ñoom dañuy civil duñu soo présentateur civil lañ def ñoom daal civil lañ def duñu soo présentateur mu ko ci àdduna feebar bu ci ñoom ñoo ko fii ne parce que ñoom ñooy tëddee ñëpp ne tekki jàpp si ñaam te ñoom duñ feebar duñ dara du leen daal xale jigéen ñi daal yéen yi xale jigéen ñi ngeen yedd naa leen guddi yedd naa leen ba ca ngeen jëmee seen na téye leen ngeen téye leen seen bopp la ma wax doo leen ko jox jànkat yi la ma wax doo leen ko jox ci intellectuel yi
man loolu la ma wax doo leen ko joxe intérêt yi ñuy wax partout on dit quoi la wax doo leen ko joxe ñooñu wala animateurs yi wala journaliste yi ñi lire journal mais góoru géwél koo wax ñu ne góoru géwél góor gi te góoru géwél yi ñoo leen def li leen def ñoom si ñoo leen def li leen def ñoo leen di ëmbal bàyyi nga rek ci benn taxawaalu seen doom yi ak géwél am jur na Pël Fuuta géwél jur na Ndereng jur na Làkkat jur na Njaago ñoom bàyyiwuñu kenn ba ci muusee bàyyiwuñu kenn ci àdduna te bàyyi leen xale góoru géwél yi ngeen téye seen awre ngeen toog gisoo lu ñu liggéey jox yaayu artiste bi xale góoru géwél du projet artiste du projet ngi jëm Seydou naa xam téye leen seen bopp ngeen xam ni ay xale yu ndaw ngeen des fois xale ñu détourné ko détournement boo xam ne ñu xam lan la ndax leen lañ ko tuddee cim loolu rek ñu ko tuddee cim waaye cim boobu nga naan ci bëgg na bëgguñu la ñoom seen àdduna yëpp cim la lekkee loxo maccaat beege naan benn maa bu tox yéey guro léegi sax bàyyi nañ guro petit cola lañ yéey jàpp seen ñàmbur toog jàpp seen ñàmbur boole ko cim ba dugal ci néeg bi ñu ñëw ci femme bi nga xamante ni moom lañ jàpp ak ay waaw loolu ma waxee awra la da nga koy laaj gynécologue yi wala gynéco yi wala césarienne yi da nga koy laaj ñiy defar awra da nga koy laaj ñiy defar awra laaj ko gynécologue wala gynéco yi. ok mais Modou Lo génn na de attaqué na ñi nga xamante ni ñoo di waa Pikine surtout Ama Baldé. Modou Lo danoo yab Modou Lo yab nañu ba pare mënuñu si dara lépp rek ñoom la yab nañu ba pare mënuñu si dara waaye na ñëw na ñëw si yaatu bi. non day ñëw moom kay nee na day ñëw. barke Seydina Mouhamad bu ñëwee lay gis lu mës a gis ci àdduna Modou Lo bu ñëwee signature bi naa ko noq ko ni ma la noq ci àdduna na ñëw ni mu tàngalee sama xol bi na ñëw signature ba dina ma rey wala mu rey ma moo ko gisee muy naan day rewantu na ñëw signature ba billaahi wallaahi sama bakkan laa ko jaay Modou Lo bu ñëwee signature bi naa ko noq ko ni ma la noq ci àdduna da koy noq pare yóbbu ko simi po yaa ustaas ngay waxal de déggoo man la man yaa ustaas ngay waxal de billaahi wallaahi wataalaahi dama koy noq ku ma noq ba pare jàpp ci loxo yóbbu ko simi po te fan yi Yoof lay fanaan de man ma fanaan Yoof na ñëw yóbbaa te daan yoppay naan da nga ñu menacé ñëwal waa Pikine yëpp a gi man ko di la xaar yow te yow ni nga toll yow ni neex ngaa dóor ni nga toll neex ngaa dóor dan lay neex naa dóor tax Ama dóor ko Ama dafa jumoon Ama dafa tokoon xale moo tax sarexul dara loo sam yooyu mu mel ne jaay ko du xar na ñëwal yaa no kii ba bëgg ñëw ko ñi ngi lay xaar ñi ngi lay xaar ñëw ñi ngi lay xaar yow ah ñi ngi lay xaar ñëw bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولا أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس فاتحة Yeah.